asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi maa ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér di nuyu personnel bi yëpp aussi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pine ak soxna Masala di nuyu soxna Gancil Gueye maa ngi nuyu aussi Cheikh Thiaw ak soxna Amité Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye Sabar la retraite di nuyu Asfal Boal Amine di transporteur si Yëmbal maa ngi nuyu aussi le colonel Moussa Fall le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu dëkkandoo yëpp di nuyu waa amoo yëpp di nuyu waa Guédiawaye di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ñu ngi suivre si monde bi addina bi rawatina sous région bi nga xam ne Gambie Mali Mauritanie Gabon Maroc ñëpp ñu ngi bàyyi xel si émission bi kon ñu ngi ziar ñëpp tey dañu ñëw si la dermatite atopique bokk na si feebaru der yi kon mu nekk ñetteelu feebaru der bu ñuy aborder si émission yi nga xam ni moom la ñu annoncé woon la dermatite atopique nag dafa nekk ndono maanaam feebar nañu koy donn mu nekk nag ay lésions cutanées eczémateuses bu ñu déggee eczémateuse nag mooy moo kurébat daanaka dañu nuroo kurébat xam ngeen ko moom dafay law maanaam da ngay wokk muy gën a yaatu day xasan dafa picc sew di ñuul foo wokkee moo gën a xat te bari na fu muy génn si lem-lem yi maanaam yii kudd bi suufu genou bi maanaam costan bi donc fii lemu daal si yaramu adama fa wala li ñuy wax leen mooy sa wàq yi ban na lu fay génn kon ruq yi daal moom lay choisir prurigo de Besnier kon ñetti tur la am na prurigo de Besnier am na examen constitutionnel am na examen atopique mu ne feer boo xam ne dafay ñaawal der mais si xeetu kurébat yi la bokk ñu koy jaawale souvent nag ak ndoxu siti xam nga siti moom ak kurébat dañoo xaw a jigante dañ koy doon nag li si ëpp dañ koy doon ndono la mais am na ay facteurs yu koy favoriser mooy les facteurs de l'environnement les polluants tels que poussière beeg produits chimiques yi jógee si oto yeeg gaz yeeg ñoom seen dafay favoriser génnu feebar boobu ñiy dund ak jur gi aussi donc ginaar rek wala karaw bëy yeeg nag yeeg ñoom seen dafay yombal tawat yooyu ma dañuy dund ak jur gi souvent yooyu daleen daal boo xoolee seen der yi dafay am jafe-jafe yi mel noonu les fruits de mer aussi yi jógee si géej mel ni crevettes yeeg paañ yeeg yeneen ak yeneen yooyu yëpp donc boo ko dee jël daf lay yokk feebar di mel ne moo tax boo amee xeetu feebar ñu naan wàññil fruits de mer yi même nen sax des fois da nga koy ak produits laitiers yi meew yeeg ñoom seen donc boo ko dee jël mën na ko yokk dinay aussi li ñuy wax xeetu microbe bi ñuy wax staphylocoque dina koy joxe aussi staphylocoque donc bokk na si causes yi ak favorisants yi ak le froid aussi xam nga bu sedd ñëwee dëgg dafay wowal yaramu nit woowe boobu yaram bi wow nag dafay tax genre feebar yi mën a ñëw laa dem atopique kon loolu mooy tawat bi donc ñu bàyyi si xel moom daal lemu yi daal fa lay faral di génne li si saafara nag bari na di koy faj ba mel nañ si may ñaar benn bi mooy ngañ moom day am si nawet bi surtout si àll bi soo ko amee rek nga jël si xob bi rek di ko si bomb moom da koy di saasi ngañ boobu baax na ñaareel bi mooy fënax xasum fënax ñu koy wax l'acacia séeréer soo amee xasum fënax boobu da ngay tibb sa ba mu fekk nga togg ko ba mu ñoro si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale kaas sotay si kàttanu yàlla dina ko saafara kon loolu mooy li ñu doon tuddee la dermatite atopique ou dermatite constitutionnelle di feebar buy dal lu muy laal der doomu aadama question ni ngeen doon ñaar la kii daal nee na moom daal dafa gént ay jeeg ji doog di xuloo daal di jàppante jigéen ñu bëri sax groupe la ñu woon waaye loolu daal li yàlla woon si gént gi mooy yow moom da nga dund ak sa soxna lu yàgg te da ngeen dund lu gu neex loolu lay woon maanaam une bonne entente avec votre époux longtemps di ngeen dund lu yàgg te di ngeen am déggoo sa soxna loolu la gént di gént boobu di firi kii neen dafa gént moom fi ñuy jeexale di dugg si l'hôpital baaxul de waaw gént génn hôpital moom moo gën génn dafa dugg ndax loolu moom tawat lay wone tawat lu lay yott soo si bëggee mucc nag day wut lem wala tàndal ma nga sarxe ko si kàttanu yàlla mën a dimbal ba tawat boo du la dal ñu leen tàggu fii leen jox naan si meneen jotaay jërëjëf